أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب nga yow nekkoo si kër gi lu dul wax yow bu yàlla man daal man lan moo tax bàyyil fen dama la koy xonk yi nga simbakat ne waaye yow man sëñ bi nee na ma naa si naan suba ak ngoon ci koor gi loolu yàqu ko njuuma daal naa sant rek mu ne la wele ah caam fi nga toog Diop nee naa la lii ba dam nodd ak fajar man na première nodd ak fajar ga 5 heures du matin ba ñoo nodd maa ngi sofi aw bi nga xa dugg maa ngi laa gis bi nga génn maa ngi laa gis njaay àdduna du nii xanaa ba nga jullee fajar ba léegi yaa ngi ci toog xam la fi xew wax yëpp yëg na ma ko fii sama digg lii fi def yëpp yëg na ma ko waaw laa fee naan xaaw doo oot sëñ bi moo ma ko jox kii ban sëñ ne ma naa si naan suba ak ngoon du yàqu ko daal monsieur Diop aw intellectuel bi wu doon aw monsieur Diop aw kañ laa dof xoolal ngay génn kër gi de une kër gi da nga koy génn laa wax aw kala faa leex sa kër am na ma terrain njaxiraat maa ngi muullu la yóbbum ndox u di ma waa sa kër amoo birig bay am kii nga naan njaxiraat waaw baax na teera yi fa nekkoon yëpp baax na bunkum peera sa wax jooju na yem de gu ne maa fonto waaye maga maa duma de يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب Oustaz lii nga def nii kat moom rëy na torop ci ñun wallaay yàlla xam na loolu baa gisee ne lii sax noogu dama doon waaj ne damaa ñëw sa kër aw seesi la ndax gis nañ ne aw ba koor jotee yaa ngi ni meeku ñëpp aw daal li yàlla wax daal ci diggante ñi nga xam ne ñoo la borom xam-xam yee ñi nga yàlla mayul aw aa ngi doxal loogu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax yow xaaruloo rek weeru koor waaye nag weeru koor da see rawati ndax ba amee an see dugg di ci dox say mbokk di jox yooyu man nag bu gone yaa ngi nii say njaboot lay ñi xam nañ ne saa ba weeru koor jotee ba ñu mënee dara ci alxuraan wala xam seen i mbiru julleex yooyu seen i farataax seen i sunna ci aw mii lañ ko xamee waaw ñu goog nag bébé tuuti ndeysaan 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 ba leen ci jàmm bu baax ndeysaan njaboot bi ndeysaan yow daal Oustaz bëgg nañ daal lépp laa xamante ne laa ñu mën a laabiree ci weeru koor fi nga ko daan defe rek ñun daal ginnaaw yàlla wax yonente bi suñu àll ba guddul waaye aw lañ ko dénk aw daal la ñu réeroon ci njàng bëgg nañ ku leeral ñu lépp xamal ñu lépp ba barke démb nag dafa am la may jaaxal ma bëggoon ko waxtaanee yéen sax jotuma leen ko wax yéen moo la sëñ Diop mii moom kër gi dafa seet si sëriñ bi moo génn mu yor ab butéel ab saafara ba ko sëriñ bi jox sëñ bi naka baa xëyee ci weeru koor bi waxtu wu ne rek naan ci
ma ne ko Diop aw xaaral xaa fàttali dafa oor mu ne ma loolu daal la ma wax ma ne ko lii nag dina ma ko leerlu ji fa maa leerlu jeex ma njaboot for ji loolu nag la ma bëggoon koo xamal ndax ña baree ngi réer a mbir ya mel noonu ñii léeg-léeg in jox leen dara ñu naan ba weer koor jotee dañ kaa war a jël bañ a kii ndax oustaz loolu la ca yàlla wax jërëjëf tabarakallah xam nga dañuy wax ne fastalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun boo xamul laajal ki xamul leeral wallaay jëfu l'islam nag kenn du ko teg ci xel dañ koy teg ci ay règle dëgg la am loo xam ne yàlla nu mu ko digle nit du ci am xalaatam pour dugal ko ci wallaay wallaay shahru ramadan al mubarak weeru koor ak nu mu teddi ak nu mu selle interdire ci lekk ak naan min tuluu'il fajri ila ghurubi shams nit nag bu fekkee ne waxtu boobu dañ la caa jox ab mbir ne la ci weeru koor day ca naan boo xëyee te fekk na waxtu koor gi tàmbali na ab ngoon gi te waxtu dog jotagul loo ca def yàq na sa koor dëgg la loola ko digal moom sax gëmut lam ko wax ndax xam na ne yàlla tere na ko est-ce que nit ñi nag nañu bàyyi xel li yàlla tere ak li yàlla digle ñu nekk ca te bañ keneen digal leen loo xam ne yàlla tere na ko ñu koy def donc loola day yàq koor wa taxsha naas wallahu ahqqu an taxsha di bàyyi xel li la nit ki wax nga di ko bàyyi xel ba bàyyi fi li la yàlla digal wax ku ko def yaa ngay bàkkaar est-ce que te loolu nag jar na bàyyi xel ndax koor dafa ñëw pour sellalaat sunu bakkan dëgg la sellalaat sunu ruux ba buñ ci génnee am taqwa buñ ci bàyyi amul yàlla wax ne la'allakum tattaquun ndax mooy bu ngeen fekkee weeru koor woor leen ko ndax maa ko farataal ci yéen comme na ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon lu tax parce que bu ngeen génnee ci weeru koor amaan na am na jikko yu sew yu nekkoon ci yéen yoo xam ne yeneen ko daan wu yàlla te mënu leen ko woon waaye génn ngeen koo jéem ci koor bi ba bàyyi ko kon bu ngeen ca génnee ku leen xool yëg ne kawoon démb avant koor ak ki tey ak après koor wuute na ndax am na lu koor bàyyi ko est-ce que bi daal sensu koor dëgg mooy gën a bàyyi xel yàlla ci lépp loo xamante ne yàlla ko yor kon daal kooka loolu mu ko digal dafa xaraam bu ko defee kooram yàqu te boobu nag def loo tey ci koor waaw mu wóor na ni baaxul yàlla tere na ko nga def ko dog sa koor dog na sa koor te boo koy fay ñaari weer yu toftaloo lay ñaari weer ñaari weer yettegloo di toog te gënaan si yéen Mamadou jar na bàyyi maa ngi dégg baax loolu daal la amoon lu mu ciy wax pour ñu bàyyi ko xel te it muy weer a promotion dégg naa dëgg la ah xam nga li tax mooy loo ci def benn yàlla fay la fukkam dañu borom waaw te la ñu leen na lu am solo la te loola yàlla moo koy fayal boppam est-ce que lu ci waaj def ci ruq nag ah jàpp ne yàlla gisul ko yàlla gis na ko te lépp lu mu tere woon nag avant koor tere na ko it ci biir koor est-ce que dafa tolloog ne weeru koor waxtu la yu tedd yoo xamante ni lu ci waay def rek war nga bàyyi xel wallaahi sa bakkan ngay sellal bëri na bànneex yoo daan def te budul koor doo ko def dëgg la waaye rawatina nag ci biir weeru koor cey tabaarakallah ka yàlla fay xam na fay na la de billaay ka mu ñaagal daa xam ne ñaagal na la ñaagam bokk kon kon nañ ko def xool jërëjëf oustaz kontaan nañ ba baax ci aw jaajëf merci waay bu defal ñu ñaan rek oustaz incha allah yàlla fatiha salaatu ala nabi ليتك دوما